assalam alaykoum mbok yi safo sitane geje way tv dalen ak jam fofé ci golf sud responsable pds bu mag bobé ñu gën ko xam ci dan ci la bis ni ki tay won na ginnaw parti démocratique sénégalais deugmal li di coalition jomay président bobé nak yëkëti kaddu nak danka fu ki di bakarim wad ci recours bobé yëkëti kaddu jëmele ko ci pds ñak gi ñak jox cër ñi di militant yi ak ñi leen yag xéxal ba waral mom deugmal li jomay président bobé yëkëti nay kaddu duñ def ludul ñu tewlu kaddu yëf jëtu rousé ci micro ma khalika assalamu alaykum mbolo mi ma ngi rafetlu bu baax baax sen teway di len remercier di len annoncer que ni monsieur Dan Sylla jëna décision courageuse pour bëgg ñëw japp ci liguey bi nga xamné mom lañ fi simb muy la coalition jomay président mu nekk la coalition gagnante avec notre candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñuy ñaan suñu borom mu may ñu ndam le 24 mars 2024 diko dalal bu baakha baax ci coalition bi xamne que liguey rek mo ñu taxa jog liguey kasse mo tax président Ousmane Sonko projet bi liguey kasse la pour défendre Sénégal pour le bien-être des Sénégalais ñukoy ñuy ñaan ñi nek ci gox bi yépp ñu accueillir ko à bras ouverts ñaanal ko yalla defal ko ndam ci ñew bi mu fi ñew ñukoy jox cadre mu def déclaration a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalam ala rasulullah man ma ngi tuddu Dan Sylla nek coordinateur de tigre de Karim May Sawad fi ci ni ko xamé won manam muy parti démocratique bu PDS tay nak ma fas yene jog wax deug yalla liggéena ma ñom ba fi mais tay ma fas leen yene won gannaaw ñew jappalé ni nga xamné moy alliance Diomaye Faye lool moy décision bi nga xamné sine moma yëkëti tay mo waral ndaje mi may gërëm ñi fi tew ñëpp goor ak jigen mak ak ndaw ma ngi siar ñi fi nek ñëpp xana ci gattañal gannaaw ñi fi tew ñu teunk ci tuuti ndax ki nga xamne mom moy présidente magu pastef bu cambrène ma ngi sama côté représentant bi nga xamne sine itam mom mo jité lepp lo xamne mo jëm ci walu extérieur mo nek sama chamoy ki te modlo muy représentant bi nga xamne mo nek intecat ak natangom bi mu andal ñoomi tamit ma di len sante ci téway bi bu baaxa baax waye itam ki nga xamne sama doomu nday la sama wëleur la sama lepp la di expert bu mag ci politique di danaki lu way xam ci politique bo ñew man la ko jangalat ñu koy wax serigne bouna ndjay nañ mako tatchul bu baaxa baax avant voilà may siar ñi fi nek ñepp ñoom tar bu ma limé dana joom danaki man na la ñi fi nek ñepp man na ne kaddu man na leen ko bolé ndax ñoomi tamit xam nañ leen mak ñoom ño andon ci tigre nek fi ni itam ni du ño xamne ñu engagé la ke 2019 vraiment and na def liguey bu mag ci coalition sonko bi nga xamne sonko 2019 bi jall muy monsieur comment Ousmane Diagne voilà di ziar sama mbokk yi fi nek muy sama mbokk yi fi nek yep damay baña jaar ci tour yi ndax man na ma joom man na ma joom donc ma ngi siar kep ko xamne dal tew nga fi di len wax ne man mom ma jël sama engagement total inshallah li nga xamne mom la doon representer fi ci fadia doon ko fi dox tay ji fass nañu jël lepp inshallah and ko jomay president Diomaye Faye ci gattañal nak fi xeyna ñi xamul motax mu bëgg teunk lu gatt ndax man ceci le président commission environnementale au niveau du conseil de quartier bu cité fadia nek président APE bu sayidina Issa Rohula waye itam li nga xamne moy walu ONG ñukoy wax la veille alerte muy comité ONC yi nga xamné américain yi ñoy jappalé Sénégal ci walu sécurité interne juroom benn quartier yi man ma seen coordinateur ci teunk ko rek ci gattañam waye li nga xamné si né mo wër bu wër moy tay da no bëgg def déclaration rek bi li jallé nak bis buñu yeggé ci manam woné sa bop yalla nañu yalla jappalé ku nek ku teud ci blal xam ka la man no ngi leen di siar di leen jaajeufal xamna nak ki français ba lañu jall ci bi dañuy bayyi Seigne Bouna mom lima wut war teunk lima wara wax yeb mu jallale ko ci français inshallah assalamu alaykum les militants engagés de la coalition Diomaye 2024 c'est avec un grand honneur que nous accueillons un ancien lion du Parti démocratique sénégalais qui a tout investi pour servir le Parti démocratique sénégalais, mais qui est un opposant, qui est amoureux des intérêts supérieurs de la nation sénégalaise. Voyant que ce PDS, pour lequel il s'est sacrifié,
est en train de brader, de trahir les intérêts du Sénégal, il a accepté de venir travailler avec le PASTEF, avec cette grande coalition sur laquelle nous comptons beaucoup pour redresser ce pays détruit par Macky Sall, pour tuer aussi notre partition honorable dans le concert des nations africaines qui voue une confiance totale à Ousmane Sonko. J'ai l'habitude de dire que Ousmane Sonko n'appartient pas au Sénégal. Il appartient à l'Afrique combattante. Il est venu pour sauver le pays, mais aussi pour réhabiliter les grands combattants, les pères de l'indépendance, qui incarnaient les mêmes vertus qu'ils incarnent actuellement et qui sont en train de scintiller à travers le monde et qui ont été froidement assassinés par l'impérialisme occidental. Il est venu les réhabiliter. N'oublions pas que Sonko, c'est le fils spirituel de Dia Mamadou. Dia Mamadou est un antisystème. Un antisystème qui a été combattu férocement par des marabouts, des gens qui se nourrissaient du sang du peuple à cause de ce système. Ce sont les mêmes gens qui sont aujourd'hui ici. Mais Inch'Allah au Rabbi, nous allons décapiter au soir du 24 mars 2024 le système pour mettre à la tête du pays cet enfant digne de la nation, Bassirou Diomaye Diakhère Faye, avec Boussole nommé le président Ousmane Sonko. Donc, Dantila, nous vous accueillons. Le PASTEF est là pour servir le Sénégal. Le PASTEF sera différent des partis qui ont eu à diriger ce pays. Ici, il n'y a pas de gâteau à partager. Tout sera donné selon le mérite, les compétences. Donc, je vous remercie. Manla Fallo Ramagna, responsable communication, coalition Bassirou Diakhère Diomaye Faye. En même temps, man may président des jeunes ouvriers de Golfe Sud. Ñi ngi len di nuyu bu baax, di len siar. Di wax né ñun bu fi soxla nekké ci jotaay bi mo fi suñu kilifa donte jigen la. Ndax mo top ci ki jité coalition bi. Kon mo fi suñu kilifa. Ñun bu waxé ba paré mënon nañ baña wax. Mais comme li ñepp wax rek lay wax. Man politique musuma ci tek sama tank mais amna ño xamne bis bu ma len gisse ñu tek ci sen tank la xamne ñi tiaxan taxu leena jog te li len taxa jog war nañu taxa jog ñun ñep ndax bu ñeuk dañ doon wax ne politique sen ay kat wax dem rek lañu xam legui nak legui ngay gis Senegal politique sen bu wax ba yegal kenn ku nek am ci xalaat bu ñeuk lu politique sen mësa wax deug la woon ndax loolu lañ jappoon te ñun ñep xamoon nañ ne dañ ñuy nax way amu ñoon sañ sañu wax kon war nañu sante Ousmane Sonko bimu guenné ci lool buñu gisé ko xamné nak yoon wiñu nek yaakar nañ né moy yoon bi baax képp ku né da ci bëgg ñëw and ci ñun dañ lay accueillir yaatal la encourager la dila wax chaque journée nak la fi nekkon mom lañuy continuer moy andu dëgg andu nawlenté kèn du xép kèn du xass kèn du xarab kèn en tout cas kèn ku né li nga mérito di nañ la ko jox lool la suñu leader woté té ñun tam lool lañuy woté té yaakarna né ay atangi ni ñuy dund ci lool ba demb yalla dogal na demb liñu taxa guddé moy dañu sonnon né duñ campagne mais ñu am ay détenu yu génn demb ci lool lañ nekk ba biñu tedd 3h du matin jotna té suñu papa buna mi duñu bayyi ñu fenn ndax biñu ñëkke japp turandom ñun bokku nañ ci ñu jitu kërëm té biñu yeggé mom mo ñu defal mo nañu ah c'est la vie xalé yi su fekkentene mag ñi dañ leen di xéxal seen avenir buñ ci participer seen waru gar lañ def wax deug yalla te depuis bob ba légui changé wul discoursu demba moy discoursu tayam kon ñi ngi leen di sante yeen ñep ndax fi gis na fi ño xamne tay wax deug yalla xamoon na leen lu jitu li kon suma dajé waat ak ñom fi damay wone yoon bima nek am nañ ci yaakar ñi ngi sante ñep li gërem ñep ma ngi leen di nuyu yeen ñep kenn ku ci nek sa tour ak sa sante ñun ñu ngi jëgë Cambérène Cambérène de lañ joggé 1 ak 2 yeb ben la fa lañ joggé mak soxna sima dédal ni muy sama rak sama xarit ñu andando ñoo bima ko waxé téguma ci baat parce que man ni musuma def affaire politique
ndax waye bu ki élection Moussane Diot dama daan voter mais musuma def affaire politique légui man Macky Sall la voter lon pour mu nek président ma fal ko ba paré contenti lol yaakar né duñu bét duñu wor faf mu wor ñu man la Macky Sall ñëk dir sama doom tecc ko ci kasso bi man mi ma gennon fanyé di wax né jigen ñi genn leen ma salon marron beige bi genn leen genn ñew bu leen ragal parce que man ragaluma Macky Sall lim fi nekké nak ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ né Macky Sall lim fi nekké du dëgg du yoon waye ñi nga xam né ñu ngi défendre lool kenn ci suñu président moy Sonko mom lañuy andal tay mom lañuy andal ëlëk parce que mom nitu dëgg la dafa am principe dafa xam né mom Sénégal moko ñor dara ñaru ko luddul Sénégal lepp lu mu am fi lako amé demul wal jiyan fenn suko neexon mu ne damay dem ci ñom mais defuko mu ngi liggéey pour Sénégal li mu génné ni nit ñi ba ñëpp seen xali yewu mom Sonko moko def ci ñun lolo tax Sénégal yépp andando war ko jappalé man lool moma indi ci politique ginaaw yalla yonent bi ma ngi leen di gëreem di leen sant merci beaucoup ziyal ñëpp di nuyu dan mi machallah ñun nak man nak ma ngi tuddu maman nabouje deuk cambaren man may présidente Maggy Pastef cambaren and ak abi soxna abi diaspora bi momit muy deuk cambaren comme nim ko waxe ci membre la bok mais muy liggey feul tam niveau de diaspora bi waaw di wax nak ne dal li dañ ci contane yow fi rek ngay meuna ñew parce que nak di nuyu mbolo mi tok ndax mbolo mi dama fi gis ño xamne ni ñun ño andone di liggey ak yow gis dal kon nak ngay nitu colère ta nak yakar na ne parti bi mom ku am colère rek mo ci meuna nek waaw yow mëno won tok fofu fi rek nga mënon ñew kon nak ñu ngi lay sante bu baax di la ziar di la ñaanal yalla fi nga jëm ci ni yalla nga fi sax te inshallah yalla may ñu ndam inshallah ndam lu sedd guuy ñi ngi contane ci yow bu baax ndax nitu colère nga colère motax tay nga woma ma ñew ndax xeyna man sama base cambaren la waye nak ñun ño bok fiñuy naan fiñuy roté moy li mala wax dem rek may la ño bok fiñuy roté ndax ñun ñep président Ousmane Sonko lu bëgg ak jomay kon nak so woté dañuy ñew fekk ci la ci li nga bëgg and ci ak yow dila ñaanal yalla yoonu jam ak salam inshallah li rafet na contane nañ ci bu baax ma ngi tuddu Ousseynou Sow ma ngi dekk Unité 4 may mandataire coalition Jomay président bu Unité 4 man ma nekkon mandataire Sonko président 2019 depuis lors man may mandataire bi donc ñu bokk passef cellule Unité 4 cellule Fadia aussi bokk na ci ñiko taxawalon man ak Timan Ndiaye donc c'est avec un grand honneur lañuy accueillir monsieur Dan vraiment avec un grand honneur parce que passef ñun liñ ci bolé bëgg Sénégal moñ ci bolé man ak Modlo mi ñun ñoo fi nekkando depuis plus de 22 ans ñoo dëkk musuma ko dégg ci lu ñak fay bis bi moko gisé passef dama xamni li war mo la war la def parce que ay nitu gor ñoo fa nek ñu bëgg seen réew donc li ñi xex pour Sénégal la am nañ suñuy liggéey am nañ suñuy situation yu bax buñ joggé di xex di caravane di nangam pour devenir Sénégal un devenir meilleur donc ñi ngi lay accueillir ci lolu non di la wax bienvenue dans la coalition inshallah au soir du 24 mars parce que le 25 février la waron don instant bi don fekk ñu installer jamaay bu yak donc le 24 mars inshallah ñu téla genn liko xalé yi di waxé xëd dem voter ji mais tok sécuriser vote bi c'est très important tok sécuriser vote bi bu 18h joté ñu dépouiller gagner inshallah jubilé yobbu jamaay palais inshallah da ngeen di salam aleikum mbok yi may présenter wu may tuddu Ousmane Diaye ñu gën ma xamé ci commune Noréne bon man membre passef la parce que gaay yi xamna ni ñom xamuñu mais ma xamna le parce que man ak Ousmane Bassène ño taxaw ci yaay ñew ño taxaw ci cellule unité 2 ño ko taxawal mais man dama non voyage tout le temps motax aw mon temps pour lool Khadija on se connaît bien mais ko Bassirou Diomaye Faye c'est mon grand chaque jour dañ don tok waxtan ni comme ni ñi togué ni ci mbora chaque jour dañ tok waxtan ni jamono yoy ñu ngi nek siège mu ngi nekkon West Park ci tali bi non yof chaque jour mu na ko projet bi gëm ko par force lay nek
ensaymu toj ko may yow mom militant virtuel nga tu es souvent sur le net man mom fepp lay attaquer bu mu len may dara fepp lay attaquer mom xamna mu bax coalition 2010 ma j'étais superviseur au niveau de la commune mom dañ don and bureau de vote yeb lañ ci yone yeb parce que passef dama ma bu graw la ci bir passef ya passef ci bir passef ya passef bin nañ def nañ nak ay ay liguey gu rafet te bëgguñu tamit kenn yaqal ñuko ta passef dafa am ben affaire bo xam mom lañu doxé ñun xamawuñu kenn ay partage du gato xamuñu lool droit au but lañ xam deugël jubal lér lool lañ xam te dem président Ousmane Sonko wax nako il y aura pas de vengeance mais justice rek moy am liñu tek metna trop nañ ko muñ waye bi mom ñoko momé bi 2024 bi sank rek ben partisan wu ki mom fi nek lolo ko manako bi mom inshallah bi ñoko mom wa inshallah bi mom ñoko mom wa di rafetlu sen teway di koy souhaiter bienvenue parce que man mi di wax ak mom yag nako wax ñewal grand yow ci ñun nga bok parce que mom taxawayam ci bir commune bi ak bir quartier bi dafa rafet dan lu fi problème bu mundi am rek mom lañu woy ak lu mundi don s'il y a problème de sécurité il appelle la police vite fait problème environnement mu ñeu régler tout ré lepp lay émissiou kon ñu koy souhaiter bienvenue ta xamni axina ci mbolo wu deug gi man mbolo ko deug gi la wax te non lañ koy agalé te dar duñ ko yakal waaw te di len soñu comme nuko grand bi waxone sank ñu téla yewu dem voter ji tok ci fofu ñu voter sécuriser bureau de vote buñu fa ndogo mënañ fekk parce que ben jour mënu yakal dara ñu sécuriser bureau de vote jël suñu victoire tagal ko ak ñi lool kessé la di len nuyu di len sante te di len xamni di len wax ni dan mom nit ku baax la te axina ci lo xamni mom di ngeen ko gis lool mu malen ko di ngeen ko gis ci terrain ñen tag mu baax assalamu alaykum wa rahmatullah mbolo mi ma ngi leni siaré di jéglu ci cadeau yi wax deug yalla ndax momé wuñu wax waaw di gërëm suñu tons bi bu baax muy tonton dan ndax wax deug yalla yag nañ ko xam ci politique muy dem di ñew taku am rigueur la ci limuy def sincèrement parler du limu tok motax waye nak bu ñëwé rek nañ japp ne ku am importance ñew na ta buñ ko gis ak mbob mu woyof ñu tutal ko ñu bañ ko jox jenn yi teji ndax ku xam politique la ta kuma yag gis la muy dox di wax ndax je me rappelle 2019 lu bok ci wa Ousmane Sonko biñu andal amon nañ problème ci lycée bi te bam ñëwé solna ciolin gu xébu manam te lañ fu bëggoon lijeentil nañu ko kon nak ñu jox ko yitté bu baax te xamné ku am rigueur ku am yitté ku xam politique ku bëgg limi def nak ñëw na te du waxantu bu xasse bu duguna te bu duggé dina japp na né dina joxe lepp fa deug yalla ñun nak astaghfirullah sax nuyowuma ma ngi tuddu baye mamadou diop ma ngi bok section bu italie virtuel noara fofu la bok ma ngi am sama carte membre pastef depuis 2014 waaw renouvelable chaque année ñun Ousmane Sonko top ñuko ndax alal ju ñuy defal wala alal ju ñuy xaar ci mom dañu di xalé bëgg ko nek europe difa dundu def fa 19 ans xamne ni europe mel senegal war nako mëna mel ta limuy wax lu mëna nek la lu nit wara mëna réaliser la motax ñu bëgg ko chaque manifestation sama gaay xam nañ ma damay dag biye ñew bok ci manifestation bi luma ci dal ma xamne loolu lako yalla tuddé bu jéxé ma déllu waaw di xam di leen xamal nak ay xalé lañ bëgg Ousmane Sonko top ci seen ginnaw yeen njiit yi té lepp lu ñu leen woté ñongi ci biir budé luñu wara jënd dinañ ko jënd budé fuñu wara dox dinañ ko dox budé luñu wara wax dinañ ko wax yeen responsable yi bu leen ñu yërem ci dara cyber baangi fi lepp lu ñeen wara wax ak ñun na ngeen ñuko wax ñu def ko ni ngeen ko bëgg inshallah bu fekke da ngeen ni soxla ñuy siégé ñuy contrôler vote bi ñuy convaincre xalé yi loolu lepp man nañ ko ta bu ngeen ñuko santé dinañ ko def ni ngeen ko bëgg inshallah rabbi di jéggelu bu baax nak di leen sante di leen gërëm di gërëm sama père bi père Buna wax deug yalla mom tamit goor gu baax la yagumako xam mais dina ko gis ci koñ bi mo gis ne leppam lu muy wax rek ci lu baax lay jëm
té lepp kum gis seen bum gis timit conseil bum lay conseil ci lu bax la lay conseil wax deug yalla ngeen tatchul mako bu bax ndax wax deug yalla pa bu bax la dal sincèrement parle buñ amone mag yu melne mom dinañ gëna avancer di sante ñepp di gëreum ñepp di leen wax na dal ñoo ngi ci seen ginnaw lepp lu parti bi décider section surtout section fadja bi lepp lu ngeen décider ñoo ngi seen ginnaw di leen sante di leen gëreum assalamu alaykum ay jooma ye ñepp assalamu alaykum mal konton na to na konton bela ni ko son koy baf la jooma ye son ko ya bo banki dan ko li tamba muso du bo janke ba mama son ko ke ba beun e batao batan ne ke na de ta nin ki la lo la bela fo la be ko ma ma ko la be ko ma mari yar bi me duale alkane ngi nan di molla alkane ke fisir walete modi ibe en problema ngum be ko ne tay ite dam man be siri dam ba mo bebe to ra di resol kon mo man da ha mu mek ila ñu funtilu wol ko mu ketan sa tento ale mu lo ka nyanta banki dan ko li med wale suto nintil won ay ma ni dun tay jang ya je ko sawni banko temu ni dun tay wo je ko sele da nyamo mari ya rabbi kan ngina mo mon la si wo si nata batate ye be la batay tandina banki dan ko li ñepp waxe rek dañuy remercier wat monsieur dan sila té xamné que ni engagement bi nga jël ni moy bu baax bi parce que fim tool ni mom mën nañ wax né projet bu nga xamné mo gën ci Sénégal gën ci Afrique moy projet bu coalition jëmay président moy le projet un Sénégal souverain un Sénégal juste et prospère kon bobu yakar na ni tay ji fi nga jëm ni dal moy fi rek nga mënon jëm ñu rafaël bu baaxa baax timit ce engagement ci commune bi parce que man bi ba fi doga ñew ba ñaak ba buñ ma waxe dañ ma dañ la bolé ak Dan Sila pour mu xamal la yoon bi kon yag nga nek acteur de développement fi ci koñ bi té ñu xamné li nga fi nga jëm ni timit xam nga ni difficulté rek mo fi nek parce que bu fekkon té da ngay bëggoon fu gëna yomb wala fo xamné xaaliss mo fa am do ñew fi parce que fi yow yaay jël sa temps ya ci def yaay jël sa xaaliss ya ci def yaay jël sa engagement lepp ya koy def kon da nga ñew fi parce détermination mo la fi indi ak gëm gëm ak bëgg Sénégal bu baax kon dañ lay remercier wa di la wax ne le bienvenue à la coalition jëmay président bienvenue à Pastef Timit dañ ni ñaan yalla nga ñew ba fusioner bir Pastef ba suñuy wax nan responsable Pastef fi fadia fi ñu la ci bolé may remercier père Bouna nga xamne man dama nan moy magu Pastef bu ki bu cellule fadia mo nek sama cellule chaque jour que je fais mo ñi jox ay conseil di ñu wax li nga xamne ji non lañ wara def parce que ñun ay jeune lañ mësuñu bok bëgg politique politicien bi mësuñu ko xam dañu gis Ousmane Sonko mo am discours bo xamne ji bu important la be discours bo xamne ji bu manam discours bo xamne mësuñu ko dégg ci politiciens yi dañ ñoon dégg ay kaylen ma maylen tu ci kaylen ma maylen li mais mu ñew wax ñu ne seen dëkk bi war ngeen fe mëna juddo téké fi jàngé té lén kassé moko wara mënal moy ñam vision bu baax té amuñu ko won politiciens yi fi nekkon amuñu vision bu baax dañ fi ñewon pour servir ay intérêt yenen pays wala ñuy servir sen pays mais Ousmane Sonko war nañu né dëkk bi li fi nekk suñ ko jaarale yoon ku nekk fa nga nekk war nga fa mëna téké lolu mo ñu duggal ci politique mais nekkuñu dañu dugg ci politique ni même jeune yi ci nekk yépp nak ay xalé lañu dé mais nak ay valeur kassé motax ñu dugg ci politique di ñaan yalla képp ku ñew timit nga xamné fi ni ay valeur mo fi am ay principe mo fi am ay conviction mo fi am ñaan défar Sénégal ba nga xamné ben ñu nek ci diaspora bi dañuy ñew liggéey ci xalé yi kén dootu duggati ci gaal yi di dé que jigéen yi nga xamné ñi ngi ci all bi di wassine ci salaire yi dootu fi amati té loolu yépp buñu voté le candidat Bassirou Diomaye Faye yaakaar na ni dina fi juggé ngén bal ma dafa am touti luma faté lu am solo parce que Sonko yéna and ak mom mais wax leen ci touti lo xamné xamna xamu leen ko ci yeen ñi and ak mom parce que dañu amone ben décès mu déplacer wu yoni imam wax ko mu ñew jaleno imam ñew maté lamu doon wax ka dem wara wax dox lam wara dox mais ci mbaxam ak wétal gum wétal yalla gem yalla lolou doyiko mu téléphone imam bi neko neel musisi la neko dama bëgg fekk julliki mu wax mako maneko kilifa yaangi tok té xamna né buñu tey dañ ci jublu ñu dem touti mu seug dey manema president Sonko neenama yeksi na ci julli gi maneko merci waye diru mu may xamé ko fum taxaw dana ko xam ndax mbolo mel nonu yagal no and ci ay convoi bo gisé ma diko témoin xamna suma ko du ngeen ko meuna xam bima dugg sé responsable parcel bi lañ yabal
mukar mo mané ko may bañ xalé yi xam fan la démé fi mëna la joxé né le mbub sangam la sol demal rek dana ko fekk fam taxaw ñi nek ci walu ñaan gi ñi nek ci walu ki bi mu ñingi yor seen krous ma wëri ci gannaaw ñew jéggat bi mako jubé ñun safo mu dal di may gattal ñu safon ti ñu nuyo ba paré mu ma saw mu mané ko man yow lay ma saw mu né ma dédét ndax ti ki da fay ko xané daf doon jiat ndax lutax drapeau rewum la yoro la solon drapeau rewum la gaddo won te yalla jëmum ji bimu ko yobbu ci man la ko jaarale kon donc nun li nu war and ak mom bu ci buntu bammel fiñ ko wara gungé lolu moy son décision pour ñoo fi tay mané ko merci président mais luma bëgg bala kenn xamné ya nga fi ma gungé la ci sa cortège ba falé ñu and dox dank masque wu ci biir armée li bay yexsi ci auto bi biñu yexé ci auto bi bimuy dugg ci auto bi la ñeet soga xamne président sonko la mune ma sil mune ma amna luñu commencé ma ak yow adé mi daan ko yéggal mune ko président mune ko djéggal na la li nga yabalon imam doyna nga ñew fi mune ma adé mi amna luñu wara yéggalé mune ko jëre jëf dem gungé djibi gey ndjay ne ko djibi mune ko merci encore une fois mune ma adé mi ndax ma dégg président sonko wax lako té lu mu wax sun borom bi tabaaraku ta'ala keppate mo def ko kon suba da ko gis ci suba 36 mo wo sama telephone sonne mo ne president neena il est en route kon xam ngeen lu ki la ni wut inna wa'dallahi haqq kon koku la ni weur ci deug ci qualité ci lepp nu na gani nitu ko lere yalla taxul nu dem fon joge nak nun waxu nu nan ko xal de waxu nu nan ko wax waye amna ciar ba fu faqe ñu xamne faq na fa sant yalla ñun ñep ma leen di jox yeen loxo yeen ñep fi nek te xamne nak nama ko da def bu ko raw genn gis inshallah defé na na fekk na fi ñu genné leen 2019 ndax lan ay nerwi ak pickup ki wax na ma engagé wu ñëlé leen kay leen bay ko bay law ba yett bay leen jiw mu rafet lool ñu dox nañ ko defé kon nak bu yeen mu amé seen bi may santat yalla xeb dool yalla bu yaakar tass loolu kaddo yoy témoin yu mu bëggo def ci présentation rek la waaw dina sawar ci tontu laaj bi parce que dama gis ñi and ak sonko tuddé li les patriotes té ñom ma leen jëk nek patriote ndax ci patriotisme lañ ma fekk ñom ñi ñëpp xam nañ ko sédé nañ ko fi ma dëkk kuma bëgg enquête né nañ ko lamb ya tay da ko fën leen la bé ku jëw fi ci fadja bo déwé jël sama tour nga wër lañ loolu mom tontu bob pour gattalal la dañ ma fekk di patriote té ñom ñi ay patriote motax ma sawar ci fekk ci leen tay PDS dama len defal guddil len beccel len defal len la wara def koy andal nak dem ko ba gisatoko vraiment ku xamul fa nga jëm nak delul fa nga joge won ngeen bal ma te ngeen may lol loxo nak ngeen bal ma voilà tu va très bien dama sante yalla bu baax ndax nekkin wuma nek ak ñom bi may dekk fi boba defena fadja keur nekku fi kon defena min lañ ma xam nañ ma xam sama jukko waye ko le reguma sekk ak ñom waye liggey buma len liggey li tam defena ne li duuf ci nabi da xati tin waye kon mo man ko teunk ci sax maire fi jaar ak seen kaddu waye ñu fekk ma ci lolu tay buñu wote tay ji ñom ni te ba gis li xew moy nuyu di passage diko jéggelu bu baax ki nga xamne moy mam gor job vraiment ñu fekk ko place japp ko door nañ ko wanta ba magam jabaram tay ji amona intention tok fi man ko nuyu bu baax baax diko wax ne nak mom xamna ne jégué nako xamna ne tout temps ma ngoy sét ma ngoy bayyi xel kon patriote yi dañ ma fekk ma nek patriote ñu bokk luñ nek té ma sawar ci inshallah tapalé yi da am ci fi ak engagement yi bari na ci lool ñom man na no gëna xam ay texte tubab waye dañ leen gëna xam nak li ci biir motax ñu yaakar ne buñu andé hein borom soow ak borom soosal ak borom sukkar buñu andé ah man na mel nañ ko bëgg lool non pas du tout parce que lutax dama la wax ne la mars 2021 dama la wax ne la president sonko ñew na jale sunu defena wax na lool kon donc defena ne rumeur bi xeurma ba nit ñi ñew fi 2019 bi ma toge president sonko ma ngi may deg dama koy waxat man nako gis ni la toge ma toge ni mané ko 4-4 bi ma yoron fayelo mako ñaari garde corps yi ma andon fayelo ma len ki di sa responsable te moy Ousmane Diagne mom la tegon sama ginnaw ak ben responsable Idriss Seck jël sama parti commission environnementale ndax duma won mandataire parce que bobo duma mandataire passif mais lolu moma mayon audience école buma dem wacc dugg
ñom ñu top ma ma dugg xol lañ nekk moy lan ba ma fekk fi lu doy waar ma fajj ko ba ci gudara kam li dul ci nawe da xam ci ci motax ma yela ki fi ñew du ñor caaya la sikoot ba pare ma am ci xam ci mom qualité yu rafet ndax xamna ne buma ne ko tay ndemas yalla sa mujjal ni bokk nday mustafa ndjay nu bokk bay mom dana xam mom president qualité yu rafet fofu lañ ko xamé parkin bobu jeuna fa ñetti auto am nañu luñuy wax manam walu impôt pour nga xamné Ousmane ku djubla kër ba impôt ba ñëwé ba to bi reey ba reey bañ xam nak liñu fay jaadul biñ ko joxé président daf na leen kon dañoo djumé da ngeen di bindat té mënon na ko jël lam def ci posam ñeen sax bu leen fay mais da leen na tek ci yoon wi ñu démat topat ko ba lañ da fay ñëw ñu diko fay kon ñaar cédé na ko ci biir yo wara baye xel moy bam né ma suba dana ñëw ñu ne ma kudul yalla mëno ko té ñew tém ñew bi ci dess moy jukko ju rafet doju nga xamné ak deggu la ak wolu yalla la ak gëm yalla té muy dëgg ci yow kon lolu moy dessem jukko bi té bo xolé baqara banas way nak la ala khulqin azim lay tagge sayna muhammad sallallahu alaihi wasallam recours bi dama ci rus trop parce que lutax recours bi nit ñe ko gisé recours mais du won recours manam li ñi wax fajj gatcha la won parce que man nit dana am kerso gok day yegg fo xamné su sañu ngeen ja geen mais ku ne xamna ne conseil constitutionnel tay bu fekkone italie nga xamne fala defé sama dund bi presque su doon fofalam bu ñew yow yob recours bi dañ la tay kasso nga jëm kon donc lima japp moy ay tapala la won té lolu bokku na ci lima gëna nakari ndax dit bo nekk bu nit bo dul ñew da nga leen wax duma ñew bo dul leen dé jaw bu ñu la leggele da nga leen di wax jaajeuf pérès xamu ñu jaajeuf dé buñu dawalé seen auto jëm ci sa kër ma ra italie ci gël da galo xew mako wax ñepp di jakarlo man ci écran bi té nak Ousmane Sonko mi nga wax di président Ousmane Sonko mu sel mi lay yegg fi ñoñu ma lay wax nga xane dañ do nek ay handicap fi ci xex bi kenn ku ci nek sa teranga bu mi ñew day melni Ousmane Sonko gangoro ba yegg ci joxe fa lam fa wara joxe té bolu ko ki wax moy man amila salam fa li nafs way wa man asafa ayyallah kon ila bal ata bi qalbi salim joju mo tax ñu nan sayna ousmane sonko mu sel mi sel gi deug la gi luñu fekke wa may jéglu nak dama voyager won vraiment discours bi ba légui sétane ko mako duma neub sama dëkk té nek ci ay occupation yu metti metti ak ay yow xam nga samay responsabilité donc mu amone jottu même sax li nga xamné moy walu internet wala li nga xamné moy walu whatsapp sax information yu ma taw ñent fan yi awmako parce que ta bi may mako waye li nga xamné xamna ko mom moy ñom xam seen dukko xam seen qualité seen xam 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 nañ alali senegal ji ñu doon sax saxé buñ sañon mu dak légui tay xam nañ tuburanké gi ci réew mi te tuburanké gi ci modul moy liñ nan golla bay babu ndude te loolu lañ fi bëgg jëlé wallahi al-asim billahi yeen ñi fi tok yépp di wax ay patron ma leen gëna gëm né Ousmane Sonko sellem très bien le gey bi moy sekna ko ak mam yi sekna ko ak bay yi sekna ko ñima tollol sekna ko gerbat yi te itam compétence bi maté nako te itam ñun xam nañ lu ñuy jar karawan ñu taxaw ci ko yëkkat suñu ñaar loxo ngeubal commune golf ci xam nañ lu ñuy jar waxu lu ko pour tek suñu bop lu yalla dogal la fa'al lima yurid dañ ko fi liggéey nak jëf ko fi kilin day bi fi la la fekk man lycée bi ko fi dugg jassi dal ci te dama dem ba tay ndey mbil ga lu way li nan lekk bu lekki alam nak geureuma coy mais lama sédé lolou bax sañ na ko sédé tay moy lan moy kéro bu affaire jallé alim sall taxaw ci kanam département bi yépp sant ma geureuma néna li no nga xam jëfele ci bis bi ma la ko jaajeufale wat parce que ñepp d'accord nañ né lepp lu way def fadiaté bëgg mu antu nénañ nañ la ca bolé kon nak lumay defati fadia jappal ne man ci kay bok mané ko li entre fadia ak fay mëna joggé na dib sulahu len dum nar budé entre fadia dina ci sum ah ya nga dégg lamb jote bakku yomb ne way ku tudd xam nga kalamal lool de dana la ko teunkel ci lu gatt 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 suma la ko waxé nak xamna né du ngeen comprendre way kaddu yi dama koy deggal ci baye ali lo baye mustapha sissé lo di sama baye ci teunk bu gatt ndax wolof yu gatt rek la koy teunk té non la ko jappé parce que lutax bi gëm ko mana du mom dakal mu nan mbeur bayyi ko mu nana ba wajangi ma ko wax